أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokk yi nu ngi leen di nuyu di leen dalal bu baax di leen yéene jàmm di leen ko ñaanal di sàkku ci yéen tamit ngeen ñaanal nu jàmm yàlla na nu ko yàlla dolli nun ñépp. waaw lii benn téere bu ñu bind mu aju ci xalaati góor gi Ousmane Gueye di góor gu baax yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana mu nga dëkkoon Cawleen ci Tëngéej. téere bi mu ngi tudd nàmm xel tàggat jikko te yaakaar naa bu ma jumul doomam ju ñuy wax góor gi Moussa Gueye taxaw na ci bu baax a baax ci amaluk téere bile. sunu yéene nag ci wax ci téere bi wala jéem ko jàngal ko mbokk yi def ko ci internet bi ngir xëy na ku ci nekk mën caa jëre njariñ. yéen joojee nag dara lalu ko ludul fas yéene ko defuk jaamu yàlla ndax xalaat yi nekk ci téere bi dafa am solo lool. xalaat yu ama am solo ñoo nekk ci téere bi soo suñu yéene mooy nu boole ko ci xeeti wasaare yi nga xamante ni dëppoo nañu ak jamono léegi ngir ñëpp mën cee jot. xaw ma ndax ñu ne Sénégal ñu ci bari nañ mën a jënd téere bi mu déet waaye suñu yéene daal mooy pàcc bu ci nekk ci téere bi nu jàng ko def ko ci internet bi incha allahu rabbi ngir nit ñi mën cee jëfandikoo. bismillah. nu ngi tàmbalee tey di jàng ci pàcc bi nga xamante ni moo njëkk. pàcc bu njëkk bi nag mu ngi wax ci gor ak geraw ak geer. bismillahi rrahmani rrahim.